nuyu nañ len bu baakha baax ñaanal len jamm ak salam ku ne xamna ne takusanu 25 décembre 25 janvier lañ jëm wala 25 décembre baba jaw borom cham production dende gogou nga xamantene bi 25 bokku ko kenn daawu do fey teug ay combat yi nga xamne machallah amateur yepp contane ren mu bisat ko bolé ay ndanan bolé ay gaynde bebe salu mi wara jakarlo ak nga xamantene bi moy serigne jay numéro 2 mbok yi bebe salu moy def point de presse ñu fassiyene waxtaan ak mom ñi ngi ci dernière ligne droite combat bi ñu fassiyene waxtaan ak mom fan la tollu ci waccay bi lan lay andil serigne jay ak naka lay duggé ci combat bi gaynde ñu bayila nga nuyo mbok yi wa assalamu alaykum mbolo mi ginaaw buñu sante yalla jullu ci yoonenti bi sangu sangi di wax on shubila bismillah inna waliyu yalla on shubila bismillah inna waliyu yalla on shubila bismillah inna waliyu yalla jere jeffe serigne abdul karim mbake serigne muntaha mbake yalla fi yagu tewe nuyu umu islamique bepp di nuyu assistance bi suma wa boy yi ma togal wa ciara o ma sen fay ndax bamay ndaw ba legi mon ak ñom la kon nuyu na len niñu nuyu bur sargal len niñu sargalé bur wa nonu lay nuyo dal di jall ci campino yi nuyu ñafa nek dal di dem ci hôpitaux yi nuyu ñafa nek ay fan yu neew mo ci dess fan nga toll ci waccay non waccay kay jeexna fu toll dem appliquer mo ci dess mais waccay mom rom nañ ko fu toll dina andak ñu mo randal muy waccar ak wa salum gi nga xamne fa la dekk ndax ku nak kuma xam xam ni doomu kawla la am ci fierté lool ndax ku nek fi nga juddo nga am waye wa ciaro dama len amel njukal ndax numa mel ñoma wa ciaro dama len amel njukal ndax numa mel ñoma ndax bima ciaro kawla juré ba paré denk ma len dañ ma téy niñ ma wara téy def ma may champion kon ma ngi gërëm wa ciaro mak ndaw goor jigen ngërëm lo xamanteni ci xamna fu ma koy commencé may xamu fu mu yam suma juggé mak ñi jog mu juggé xalé yi jog mu juggé ñepp jog li ma lay won ni rek onal misal parce que point de presse gaay ci sal lañ ko daan defé man ma defé ko ci terrain bi gis nga dim demé ta dafa guddi motax kon ñi awma sen fay lu dul insha allah la 25 ma defal len liñ min ci man ndax serigne gaay dox ma umpalé ta ndox mo fekké ba muy tabu ñu xusbul jitu dégguma lolu serigne gaay dox ma umpalé ta ndox mo fekké ba muy tabu ñu xusbul dama ko jël interview barki demb munuma combat bi réveil musculaire la ci mom manam da ci yé ay musculem kessé waaw munna bu bëggé nax ay fan sam mbala mu bëgg nax wa sénégal munna wax lolu mais digënté dund ak dé fatta xaju fokh mala digënté demb ak tay lamba waxul dëgg ak sama ñëmé dëgg gi tax wa lamb berma ba def ma jirim mais konon duma ak mom ndax 25 combat ci bi la bëré am 18 victoires 9 top 5 ñi ñoma yag yob ma leni jox palmarès bolé wu len ndax li nga béré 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 wu ñi nga béré béré wul ak ñom est ce que pré lol du la def pression non duma def pression ndax yalla un la yalla un la mais adversaire bi di xalé ba nga xamantene bi dafa nekk ci yoon nekk ci écrit bu mag nekk mbeur ma nga xamantene bi néna ku taxaw ci yoonam dang koy xéñal écrit du mag mbeur moy mag man écrit ji mbeur la nekk fofu la ma yalla natto ma am ci fiatal mais néna ku nekk ci yoonam dang koy xéñal wa lolou la japp rek mbeur waxon nako ko tay bu ñewé mo way di lako mu wuy mbokam te mom ci carton yalla day way di wuy ji mbokam insha allah day la le 25 ban bébé salum lañuy gis biñ xamone rek ndax nit du soppé ko ndax ñi ma mel ni lay mel ba bamay fa su may bëré ji mbeur mi la mo noppé paré do bi jéma doon bay fa fu dëgg nek nak bu dé añ amu fa ak rër sax fa lay dé fa ay katch nek sama yoon neew ci dëgg ji tax ñu berma ci lamb ma and ak suma rat and ak ñom père ji mbeur and suma ay kene ci deug jojo rek lay dé soy am momay may ma ñak momay xañ man bëru ma am jom la kèn héberger wu ma man je suis responsable dama yor famille té len yor len luñ def man la man bëru mu ñu héberger duma wax lu may déranger mu écrit du mak écrit face musu ñu am roi di zaren kon du question écrit bu mak nañ bay écrit bu mak serigne jaay du ñaat deureum duma wax lo nak di ñaat bu ma wax quoi Je vais vous dire.
so gisé ma laté lool du c'est la première fois que dougu fa ndax dama dama dégg sé biir wax nga né ménam kiri boto nga fa bayyi waye fess face ngeemaguñ mbeurmu daan bébé salu amuñ ko tuduñ ko am ba lamb di téké ko giri bo do dong la fa bayyi face du mo ma fa laayo ñu bari né Serigne Ndjay mo pu doolé mo mën est ce que bébé salu mu ngi bayyi xel lool dédé suma ko bayyi xel suma démé daan mu bayyi wu ma loolu xel ëpp ma doolé mënu mako dakk bari mako gën di bandi bu ko gëna neex mu na ci am ndax Serigne Ndjay jambar la nek ku lamb yaakar daanogul te ci carton yalla ma koy daane inshallah bébé neku c'est la première fois mu bëri mbeul mu daanogul sa Serigne Ndjay amna défait sa bébé dafa aji 17 secondes 18 secondes mo lañ ko xass combat bi lolou mako mom c'est do mako kenn nga nek 9 top 5 lolou la yalla dogal aussi 9 top 5 le bébé sal mom lolou la yalla dogal parce que amna fa 6 suma djumul est ce que mo lañ ko xaar sa bébé mu na nek na daanu rek ma jox wa tiara sen ndam jall kaw lak jox len sen ndam ma ñaari dekk ñoom mom kaw lak ak tiara ndiaga la wax ci lolu wa jere jeuf bébé salu mi ngi lay nuyu du nuyu assistance bi nga xamanteni mo fi tew du nuyu suñu kilifa ci jotaay bi muy père jimbori du nuyu addiya baye fall ak ñi fi taxaw ñep bébé salu ñu gis sen jakarlo bu mujju dafa wuté torop ak sen jakarlo bu ndeuk ci sa adversaire Serigne Ndjay sen jakarlo bu ndeuk dafa tok nga taxawon dok mom mu taxaw mais dañu gis jakarlo bu mujj bi def la gëna ñëmé par rapport ak sen jakarlo bu jëk est ce que gisul né sa bu xé étam da fay gën di yok sa ya xé da lay gën di mëna wa lolu amna ci droit ndax ku nekk li dal xélam mo koy may yaram waye ku wëb bébé salum dang ko fekk muy nelaw Serigne Ndjay duma yok ci ñaari côté dama koy baye lepp néna il est bien casé mo mën mo fu dolé dañ koy baye lolu bu jour ba ñu wan ko ñun yalla kess lañu andal dirim la mais yalla mom mom yalla un la waaw lolu ko la ko paré ma tekkel len ko lolu après combat bi la benen question bi moy gis nañ bébé salu mburu mbapat yi nga xamal def len di faral di jël mu jëlon rek rek mburu mbapat la mu jëron franc mburu mbapat la yoy yep daf ci échec mu ñëwaat tel ki nga xamanteni moy Serigne Ndjay di mburu mbapat est ce que tamit soora la leni xalé yi dañuy mbapat ak mom waaw rek rek bi bu koy jël bu mu ci bëgg di débat ndax copa bo mon japp mo ni ñak na ndax sama yaay mo taxon mu jël ko mu tawaton mo yalla def li gën bi may bëri jëk Serigne Ndjay sama yaay bi mu gaño ak bi may bëri jëk matul 21 jours wala ci layam tranquillité bobu nit mënu ko am di daan kenn mais bébé salum kuko daan so wété xam ni daan nga ndar man champion la liñ leen yomb ñom moma yombul té li leen yombul yombuma man dama gëm yalla wuluko mais baye nga xel ci mbeureum mbapat yi nga xamantene bi heure bo dajé ñom essé ñom biñuy mbapat loolu la nit ñu tombé mais dama mbapat comme ñom dama sax mbapat limay wax woor nañu man dama daan xey fukkoli ba ñew dem mbapat dama toj mbapat ba paré dogo bëré ji té ñom dafa guñ fi ben plan ci lamb bu ma déful ba tax ñu wone ni ñom ñoma dakh bëré wala kay man ma fi def luñ dafa guñ ndax di jamais vu ka tambay ji dégata ko nit wax jamais fi ay ca jaga muy lo am solo Babacar dernière question rek bu ko defé nga daldi doxal wax nako légui né man may borom ñaari dëkk yi wala ñett dëkk yi Salum Malika ak Tiaroy lan lañ mëna xaar bébé Salum ci côté mobilisation parce que gis nañ wacca bi nga xamanteni wa face ak Dakar ñu koy def parce que ñu bari japp nañ ni bébé Salum dafa jël combat bi pour daw ci dépense da nga jël combat bi pour dépense wala da nga ko jël pour woné wat sa bop lu jëm ci walu lamb ñu ci def dépense da ngeen ñu ci tax ma jël ndax dépense day meur bu ñak jom sa yoko daan mu jé rance bu ko ray sen revanche taxaw té la bokku dé dépense mom dépense ci la bokku dé yalla Serigne Ndjay ñu dégg mu naan zata je cogne je gagne mom trois yoy la def ci xelam bo déggé muy wax lool lu muy def ci ben mbeur dama ko musta def motax gaw muy waxam hein sa mbeuru face ak na la ko wax te defa guko mbeuru face bu indi leung yobbu ta dañ ko ko yobbu ci kaptanu yalla ak mbax ben mbeur musuma def lim wax te beure nak nanan bu ne champion yi dama ma dan yi dem la dan sama ngembeur ñi ci nek ño gëna risque ñi nek ci ngembam
lamb waxul deug ne kon duma beure ak mom wax joju duma jog ci diko bamtu waye nak ko amul ay namb mam comme dirim la lima yalla jox rek lay dundé combat bi meun nañ ci xaar samp jaaga ya ñaar ku ci nekk ndeng ngeen sa bop ngeen weccoy ku ay mbokam duñ ko ko digal da hein yow lolou yow sax woor na la duñ ko ko digal ya ñaar ngeen xé bu bëggé mi ngi may dégg dina ko sétane waaw minat jéram na woso minat jé ju dem ba CNG ñu tek cassé ñu taxaw kèn du japp sama rom ñu samp jaala hein idi dégg nga lolou mbay relika yi ñu tek lolou dama ko wax gennu ma ci un yota waaw mbay waaw so wone ko tout ci ginaaw waaw serigne jay ñim bolel ak ñim xéxal para fo ñi bébé salim bolel ñim xéxal bébé ñi gëna téla daal ma serigne jay ñi gëna xalé yi ñi gëna nek ci yoon la daal ndax ma daan kër ga mbossé doyna way dagal formalis bu kër ga mbossé nek ama fa la nek bu gi nek doyna way mu daan tabu ci mu sa ndoy bay ma jom kon doyna way kon so déggé ci ay biir waxam néna ñim bolel nek ci ngëmbam ak ñi serigne jay bolel mais nak bul faté né garab ci kaw lay fékanté ati garabam gis nga dég gis nga ci dem ay dég tax bay du ko yegg da né ci dem garab la ni garab yépp ay dég tax bay du ko yegg man duma bébé kenn tuddu ko bu mu tax kenn defati man nga ma bot serigne jay limu japp ak koy nax li wa lamb japp ak len di nax parce que bu lamb dé 90 bude lamb de 190 yep gem nañ ni daf may dan waye duma xalé kenn ba may taxal dedet ñakuma ñambar ñakuma jom ñakuma fit ndoxtu beure da nek ci man senegal ñet ñi dakh beure ci la bok suma koy wax nak neexna gem neexna weddi tamit nak awma yaay awma bajenu lamb motax luma wax du neexa gem man ñi rek la am wa tiar ak wa kaolak malen di wax ñu genn en masse ak wa malika di len wax ñu genn en masse mobiliser wu gan gi ci katanu yalla day daan kenn gisuma ci combat bi lañ mëna xaar 25 xam nga yalla day jaglel doom adama mëna discours du man yalla dong lay doon mais da ngay wax ñu ne mom kat day wax day ni day na ku ne mëna wax parce que leleg nit solo rafet tok waxe ju jitt ko leleg nit solo sagal bu toge wax ñu naw ko limay wax ba nit ñi duma naw du man yalla la ta bu yalla rocé ci man loxom tay duma fanan nañ jam ñu bayyi ci suñu nit di wax lim wara wax ñu naan wax ji la wara ni wala na man wax juma mësa wax ak mengo nak samay jëf 32 combat ba pat la bëre musuma ci dégg muñu bëre 25 combat 18 victoires 9 top 5 suma dul jambar kan moy jambar ñu gis mu wutal le trou bu bess digënté salum ak lamdam kër réré wul tamel ak ëtëm mala waja dam mo xëyëm bi stoppi tankam ko wéddi na laaj jëwëlam mo raan jitu bëpp fi balam kaddom bokkon ci dolem ku ko mësa moy laalek fétalam mam bamba jaari won tarixam saxo won de liggéey l'islam xex ak tuba bi doon fexali mbokam tax ñu nak ko man xaban bal ak maram lim japp ak koy nax sama way maram nako way man taw la dëkk salum la mom mëna na lay ci dëro man taw la am bude salum la na wax li bakku salum la ku dekkul salum momoko ñetti neegu salum ya man ma mom benn bi duma ko ko jox kenn day daanu mune so beugé nga teyé bam deugar mu teyé bam deugar arbitre suuf soga suuf wa xeyna lolu duma ci débat lolu yefam la amul problème teyé bam deugar ak bébé mom yapp ko ci ay wax yomb na waye yag arbitre dina wuré kala 25 ba bi su bude tank yam waxon bu boba mom ne jox la waxon rek mo ne jox xaar combat bu gaaw fa ko yaakar nako de bu fekke li wax deugal nako parce que mom moy gone neena moy xalé moy ku dole mom man moy jël ci ne lu waxe moko def man damay tok setan rek lu xew ma tok setan ha amu problème ah edi ñu baye ko mu wote bay ñom ñaar soronté wuñ de Kalau kak Jafar, dan kamu suka mudah gitu dua kalau kalau kak Jafar. Mau cuci dulu salam, mending alai cuci dulu. Man mau salam salam bi, karena anda bang ini. Man lah tahu salam bi, tahu makare. Man salam itu am. Nak cuci dulu sungal lima amar unggalam. Man bir kau lah dek, bir mending abai lah judo. Falah yero betul kerja ini macam cara dengan kamu fikir. Man kembali ini menitnya kar, salam salam yuk yuk. Mang koy yakar bu baax nak nit bopom rek la xam sama bop la xam man dal lima xam te gem ko moy ñaan na yalla sama borom ñaan daan serigne jay te gem nako te paré na ci daan ko ci katanu yalla li ci dess nak ñom la wona ñepp ko lohum ndax man jamñam yalla mo def jamñi ma nek ci seen xol du man quoi jambu xébu la bu ñak solo bu doy di lol dafa am lu yag di wax salum li fa manke won mo koy indi manam tajen waro indi salum
suma ko noppone ko modou modou ji ko mbeur yef ndax ma len epp visa dak leena tukki ta dama paré pour djel ko su lol lol ma tok canada wala ma tok états-unis wala ma tok fenen modou modou ñom ma fi muy met makoy muñ ta nat bi dama ko yaga nat tegg bi da djot borom nat bi day tegg joxo mbama daj ko nanam djel lama don nat mon dal fi tolli dafa djot pour nga tegg li nga don nat djot ma tegg li ma don nat borom nat bi daf may jox munuma jox ma daj ko djel li ma don nat borom nat bi solo ko gone soxla non borom nat munuma ko gëna soxol ndax nit ak bal nit ak la mu mom ku ko laal djot ko ku laal sama laal djot ma waw tayina 25 mais lan motax combat bi ñu bari yaakar ni won boko jëlé di nga jël di nga voyage dem entraîner wajal sa bop nga tok fi préparer wa sa parce que lamb mo mel non le sento fit nga fital li sento le fital nga fit yef yi du de genn rek mo mo daan quoi dedet suma waré genn damay genn suma waru genn damay tok serigne yaay du cieuse du plaignant yéna ko def plaignant nak ngir lan wax ju bari ak wa fas ak set ak c'est-à-dire bu bisba mo ak abbas ndeur moustapha gay dama len di bolé dan giri koy ak sa wax ci mom safa giri bu ko inde suba ma dan ko bu suba bu bari sama papa giri lay faral sama wax duma ko changer man doomu gor la luma wax waxat ko fas giri la fa bax kudul giri da ngay jaar yarax yo ñaar nga baye fas waw giri da ci soko bok leral no taf ci kon ngane tafagay nako andi momar ndjay andi ko père amadou kati job andi ko ñom ñep nga bo le len daan ñep ay bok daanu ci carton yalla man jimbori kesse may indi andak babakar ak sama boy ñom musique ñom doomu jamm ñom boy wala boy yep ñoño may indi dar mu ma jaan serigne ndjay jël guru ci carton yalla may dama la wax len bala mu takato waaw père abbas ndoy bima ko xamé ci lamb ak legi indi gul mbor estat bu daan bebe sal ba du ko mose indi salum la dekk mo fa wallahi mburu fas bu suma dam lamb la rew amna fa juroom benn ndam xawma juroom ndam sa yu indi leung yobbu ki dañ koy leung yobbu mais serigne jaay nak neena dafa ñew pour feral seen ronkoñ nako nako indi ñom ñuko mësa ñew loolu la indi te bu ñewé delu man bébé du kuy feral ronkoñ ci mom ngay jaar lug lan la lug bes mo yalla un la waaw ma ngi wo wa charo yeb avant ma wote tamit nak damay gëreum suma papa papa demba bi tay diko gëreum bu baax di gëreum madame bi tay bu baax daf ma jappalé ci combat bi di gëreum suma mak suma xarit suma partenaire bayma ndion lay nit ku rafet xol nit ku ñak ñaan ma ngi koy gëreum bu baaxa baax mom bayma ndion di gëreum suma mak nak omar yaya saw bi ni japp na ci combat bi bu baax mom omar yaya saw nek nit ku ñak fi ñaan ma ngi koy ñaanal yalla ak tawfiix ñom bamba ñom grand medem ñom ñep ma leen di bëgg wa di gëreum baragay waaw di gëreum ñi ci japp ñop ha di gëreum ministre Souleymane Ndiaye bu baaxa baaxa baax yaangi dégg di ci wo Tayrou Sa ci combat bi ndax xamna na yaaka Tayrou suba na gis Tayrou pour avec gëna yomb ma ngi gëreum grand Souleymane ba Malika ak Biagi Malika di gëreum ñep di wo nak di gëreum Ladjo bu baaxa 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 baax diko jaarle ci Fouta Cham Jambar ak Jojo ak Omar Mbaye wa ma ngi gëreum Habibou Lay sun président ikiri tam ma koy gëreum bu baax di gëreum suñu papa Djibori no fatigaabu di ñaanal Marley suñu entraîneur di ñaanal Babacar tam suñu entraîneur di ñaanal suma boy yalla dafa leen degg degg champion li mo naré doon champion ta boy duñ ko doon damay bamtu wat yalla na yalla dindi lolu jox leen ko ndax lima ci jotta mos wax degg yalla bu fekke dama koy continuer ta ñom duñ ko am yalla nako fa yamale jox leen li dess luma gëm lay wax luma tibé sama xol na di gëreum wa Kaolack bu baax di nuyu sama jigen yi wa la femme battante la femme battante ma ngi len di gëreum bu baaxa baaxa baax suma jigen yoy xam nga ñom dañ ci sonu suma gaay nak wa ciar ku lim do matal ma ngi bëgge ñepp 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 di wo ñepp inshallah lundi damay dan serigne ndjay ci katam yalla ak mbaxam ndax nak yalla du tej buntu tej volontaire wa ci rido neena mo ñepp xaaliss deug la loolu yalla dogal neena mo ñepp doole bu len nexé gëm ko tank jëflante wuñu waye mo ñu dakk bari kenn duko gëm te yalla mom ndab ñu ko koy ñaan waaw di gëreum ñep di wo wa Kaolack di jël wote bi diko tek ci grand doura wa okas wala diko jox son papa adjuma diouf ak journaliste yi nek fof yeb ñom lay jañ ñom ci man xam nga ñom cheikh jañ ñom dam ndaw ñep amul yoy yaw bebe sel mom dalé ti a bié casé ñun no casé les fils de banlieue billahi wallah ñun casé wu ñu ñu amul leneen tem casé ñu casé Thank you.
Ñu ngi ci waat bu baax ñom ñu bari ñom duñ leen tuddu waay ñu yalla li lañu natto ñu mëngo di gërëm jugo yaango bu jugo bu baax baax mi ngi may jël orsay ñu xex lu neex waaw kon ñu ngi koy gërëm mention spéciale waaw suñ papa Djimori nak mom mom ou de matou sédé ci boy bu fébar luñ ci wax ñu rek derbata mais day suñ papa ba paré nangul ñu mel no xamni man bu dul walew di dama yéw waaw ma ngi koy wo ci bis bi waaw ne ko mu jom ci 3 millions mom père Djimori 3 millions la ko mu jom waaw Djimori tay am na xaliss ba may wo ñëpp di leen wax ni leen ci katanu yalla ak mbaxam ma ngi leen di wax luma gëm inshallah rabbi bu dé yalla moy may ndam la 25 ñun lay may ndam inshallah parce que du tejj buntu tejj pour le terre wati rido ké mo ñop ñatti non ndam li lañuy baye nak comme mo ñop ñatti dañuy baye ndam li gëremat Omar Yaya bu baaxa baaxa baax limay wax xamna ko nak nak xeyelo gu mako benn bis ta defal na ma lo xamne ñuma xeyel defal lu leen ko autorité kawlo ñu nak mom dam mu na leen blamé mu na leen baña blamé na pap dem bi tay bot na leen jambaari ko di mbap dem bi tay dal gërem nako sant nako way autorité nek kawlo ah wa deug yalla sen dom la sen produit la force ma kenn pour mu jappale mais da jël ndax nak buñu dé ba mëna décor ay domou jambu mëna jappalé ñenen wara rawati na sen domou deug ndax nak buñu togué bama jël roi be indi len ko salum xana gam gatch dina di dal ma ngi wo ñepp duma mëna kenn nak ndax nak daanu dajul suuf ndax sama lal bu mo fa tedd day am lu dess donte mako mom mako jënd bama nañ yaa kenn féké wu ko daanu dajul suuf ma ngi gërëm ñepp assistance bi di len sant di len gërëm di len wax ni barké bay Karim Mbacké su ngeen xamé mbeur mu décider xam ngeen dama décider kenn gisuma ci dara loy mujjé yobanté Serigne Diay mu ngi jakarlo ko awma luma koy yobanté lu do ndax mu fekkewul bamuy tabu ñu fosbul jitu lool nak lool nga jëkke wu ñu ndamo nak na xamni mbam ma faswa jaar nañ fa mam ma dañi won faswa dañi won mbam ma la gëna gaaw waye bamu démé ci ten ba bu dul won mbam faswa dess ci ten ba Serigne Diay na xamni gol ci ndig lañ koy yew Cey le 25 Cey le 25 ndar neem la Cey le 25 wallahi ndar neem la machallah jajeuf na mo wona wax mais suma gennou depoint de presse parce que combat bu mu beug la combat mu jaral limay wax wor na ñi am na ñoo xamni tay lañ may doogu gis ma ngi sama ruxu di lamb suma lamb ndax lima war lok ñom moy indi len ndam lu reuy lima war lok ñom moy xous dem jeli suma roi di jaral amuñ ñu len ñu ñuy may ay millions amuñ ko waye am nañ ngor am boy charo yi nga xamni mo joge jog ñi rek la am suma baye ikri bi dem benen ikri moy baye na lamb ikri bu wa fas gogu jël ci nañ ma ñi may deg deg ma lu ne ma len dawuma produit wu charoy la ndax charoy ah buma duñ ma yakkon wa salum dañu mer de ndax dañ wa salum man salum rek la am dawuma kawlak la dawuma merina la awma lu dul salum dara gënaluma lu dul salum salum mo gënal luma am legi biñ ma juré nak do lo wa charoy denk len wa charoy def nañ ma champion kon man ñaari ñaari kan la kon buma kene tekkale kenn ku dul koku man charo la am ak kawla man doomu kawla la machallah doomu merina la ma ngi wo ñep di len jox rendez-vous la 25 ci katunu yalla yalla may ñu dem ci ko serigne ndjay kadande kawla ay ci wono gay kadande kawla ay jël len ci ñaat won len ko kadande ay ci gay rendez-vous le 25 inshallah